يالله بالمصطفى سندي يا الله ومن خليل كريم رحيم يا الله يا الله بالمصطفى asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Touba Mboul ñu ngi leen di baax leen siyaar tey jii nag ñu ñëwoon dalal leen ci seen site internet bi ñuy woowee Touba Mboul te nag ñu dalaloon ko ñu wax Serigne Touba Diagne di ko laaj ci mbiri waañ wi. waaw maa ngi siyaar Cheikh Moussa maa ngi siyaar ñëpp di jégluwaat te di leen baalu àq di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi ba naa di Serigne Touba yëpp yi mu nar a liggéey yëpp sa borom kat na ko mu liggéey ko waaw waañ Touba Mboul moom mi ngi nii moom waañu nag bëri na ñu fi toggee ndax daanaka benn daayira daal benn bopp la te tamit tey jii maanaam boo xoolee li togg saañ mi ngi toll ak 20 fukki mbana te moom la nar a séddale daayira yi fi ñëw yëpp ni naan nag dina mat wala du mat waaw fii moom mooy borom suñu taxanaam borom tawfeex waaw ñii moom fii moom mooy maanaam béréb boo xam ne liggéey rek moo leen ñor loolu liggéey daal ñoru leen waaw kon nag dañuy santaat yàlla bu baax a baax ak li ngeen ñëw si ñun daal ñuy tàmm dañuy liggéey loolu daal comme daal di ma jox ma micro bi pour ma wax waaw di ñaan nag maam luñ ci séntu ak ngëri suñ tubaab biñu si na ma séntu yàlla suñ borom dawal ñu si tawfeex dawal ñu si li kawe suñ jot waaw te di ñaan yéen tamit li ngeen nekk nii sa borom jëmal leen si kanam. ñu fekk la fi ci waañ wi nga xamante ni liggéey bi yéen a ngi koy sellal di ko rafetal comme ni mu waree bis bu set heure boo leen xëy see ñu gis seenu taxawaay mu rafet loolu ndeysaan léegi ñuy laaj comme maanaam ngan gi daal nan nga ko dundee ak ban dayoo la toll maanaam fan la toll ci yow. waaw ngan gi de lu yomb wax lu jafee wax ndax ngan gi ñun ñoo moom ngan ñun waa Touba Mboul ñun ñoo moom ngan ndax Touba Mboul mooy dëkk sëñ Mountakha Bassirou kon su ñëwee ne dafay gane si ñun ñoo moom ngan ñun lañ gane si ngan nga mënees na cee defaroo mënees na cee yàqoo ndax xalifa général kullu murit man damay wax ne kullu l'islam lépp luy diine rek di l'islam kum neex kum naqari sëñ Mountakha mooy xalifa waaw ñu lay laaj comme togg gi maanaam bu ñu ko toggee ba noppi nan ngeen koy waajalee ak maanaam ndigal li tamit comme nan ngeen di fexe ba mu tasaaroo daal ba nga xamante ni. waaw togg gi moom dañ koy togg ngir yàlla duñ ci mus xorom sax xorom duñ ko mus dañ ko ni ñu ko sëñ bi sant ni lañ ko fas yéene di defe togg ko séddale ko gan ñi ba mu jeex loolu moom lañ ci la ñuy xëy ci la ñuy gon. kàddu yooyu rafet na kon ñu dellu laaj Serigne Modou waaw Serigne Modou Mame Diakhaté léegi yow ngan gi nan nga ko dundee ci Touba Mboul. ñun moom ñoo ngi ziare ñëpp ñu teew fii fépp lii moom di ko def mbégte lool sax waaw ñun moom ñu élèves yëpp teew si nañ fi jógee fii ba Mbacké pour ñëw teewlu ci ngan gi ak ziare. di rafetlu liggéey bu baax a baax nit ñi jàpp nañ bu baax a baax ci liggéey bi waaw. waaw ndeysaan léegi yow ban yëg-yëg nga ci am ak ban jàngat nga am ci ngan gi maanaam ngan gi nga xamante ni sëriñ bi chaque at mu ñëw defal leen ko waa Touba Mboul nga xamante ni am nañ lu rëy xam nañ ne am nañ lu rëy waaye yow ban jàngat nga ci am laa lay laaj. waaw njàngat li mu si am moom mooy fii moom chaque année su ñëwee rek day gën a yokk lañ doon gis day gën a yokk ñu gis ne liggéey bi day gën a dem ci kanam rek. sëñ bi nag moom ñaanal ko fanu gudd rek mënuñu rek lañ ko mën waaw sëñ Mountakha moom chaque année moom saa bu ñëwee gis yokkute di gis yokkute bu baax a baax di ko ñaanal fanu gudd rek liggéey bi waa Touba Mboul gépp ak ñi waa Touba Mboul Nukkuwel fii ba waa Thiar ñëpp ak jàpp nañ ci liggéey bi waaw di leen ñaanal ñoom ñëpp sëñ bi boole ñu. waaw jërëjëf sa kaddu yi rafet na léegi ñu jéem a jàll ci yeneen i kii ba xam. bu fekk la fi sab dëkk muy Touba Mboul sëñ bi seet si la nga xamante ni am nga lu jafe te chaque at mu ñëw defal la ko fii ci Touba Mboul léegi ñu lay laaj comme maanaam ban jàngat nga am jàngat nga. loolu
lu dul mbégte contentement daal lañ si am parce que toll na xalifa général ku li murit def déplacement ñëw fii ci Touba Mboul Kayor moom ñu moom tawfeex rek lañ ci def wax ne moom am nañ tawfeex ak taysiir di ñaan nag sama borom defal ko kiraam ak dund mu dund ay at yu bëree bëri barke Serigne Touba. amiin amiin ñi ngi laaj tamit comme maanaam comme añ bi nga xamante ni heure boo leen xëysee ñu ngi leen di gis ci waañ wi ngeen nekk ci di liggéey bu am solo bi léegi ñu leen di laaj comme ban maanaam noo leen di taxawoo añ bi ba nga xamante ni ku ci war a jot ci incha allah. waaw añ bi moom dañ ciy nekk def ci suñu kéemtalaay kàttan ndaxte comme dañuy xool duñ pour ñun de mais ñiy dem di jóge dëkk ak dëkk di ñëw ñoom la ñuy sóoraale def lu baax pour que buñ ñëwee ñoom ñu mën cee xewlu lu baax a baax buñ demee xam ne ñoom teral nañ leen parce que gan moom bu ñëwee rek teral la nga ko war a def ba xam ne su demee day bëgg pour ëllëg mu amaat pour mën a ñëwaat daal fekkewaat ñu fekkewaat ko. ndeysaan sa kaddu yi am na solo xam naa kon Sëñ Xaadim ñuy jéem a jàll ci ziyaare bu baax a baax ñu ñëw nag fekk la sëb dëkk ci Touba Mboul nga am lu jafe-jafe mooy Serigne Mouhamadul Mountakha xalifa général moo ñëw seet si la sëb dëkk mooy loo xamante ni tawfeex goo xamante ni dafa jafe lool waaye ñu lay laaj nag yow ban jàngat nga am ci ngan gi. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu alhamdulilah sant yàlla bu baax di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér kontaan rek lañ ci am ndax sëñ Mountakha dëkk bi ñu nekk nii mooy dëkk Touba Mboul te moo ko moom la ko sëñ bi sanc loo woon mu sanc moo fi jëkk samp këram première këram fi la ko sampe kon nag ñu sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam ak wér le kontaan lañ ci am lool nag ndax lu toll ne juróom-ñetti fan xalifa général fu mu ko am ñooñu war nañoo sant yàlla bu baax war nañoo gën a jàngataat suñu bopp bu baax nag te xam ne sëñ Mountakha yëmalu ñoo kenn yëmalu ñoo dara tam kon ñun suñu bopp ñoo ngi sant yàlla bu baax di leen ñaanal yàlla na yàlla suñu Mbacké defal guddal seen fan yokk seen xéwal barke si Mountakha doon yu Cheikh Bassirou waaw kon léegi si Mouhamadul Mountakha moo ñëw ci dëkkam seet si la ngeen taxawaay bu rafet bi heure boo leen xëysee ñu gis seenu liggéey bu rafet léegi ñu lay laaj comme nan nga ko jàngatee maanaam ngan gi maanaam mbégte mi ban dayoo la toll. bég ci lool kontaan ci lool di ko yaakaar rek ci mooy ci moom rek bu baax a baax na ko yàlla yàggale fi taxawaayam ñu yàgg koo taxawu di jëf kontaan nañ bu baax waaw incha allah jaajëf. Mame Faty Touré léegi ñu fekk fi nit ku baax ku sell sunu mag sunu xarit Serigne Bassirou Fall léegi ñu koy laaj nag comme nan la dundee ngan gi Serigne Bassirou Fall ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la laaj nan nga dundee ngan gi ak ban dayoo la toll ci yow. salaamaaleykum ñu ngi ziar waa internet bi di ziar bu baax a baax di ñaanal suñu xalifa Serigne Mountakha mu yàgg loolu te wér ñu ko def ay ati at di ñaanal tamit soxna Mame Faty Touré ñi nga xam ne mooy kilifa kër gi di kilifa dëkk bi ñu ko ñaanal mu yàgg loolu te wér ngan nga moom suñu yitte la dama wax waa Touba Mboul maanaam tund Touba Mboul yëpp maanaam suñu yitte la ba noppi suñu mbégte la ba noppi dafa nekk loo xam ne dañ koy yàkkamte waaw ndax bari na ci ñoo xam ne bu ñëwee dañuy dagg seen liggéey fu ne ñu ngi koy jógee ngir teewee gan gi ndax ko ku mën ne suñu mu taxatam yaakaar naa dëkk bu mu teew maanaam murid danañ sawar du ko fekk si di fa teew te ñu tamit li moo ñu desee fii daal àdduna li moo desee ne liggéey sëriñ bi moo ñu desee mu war a bis bu ñëwee dañuy fàtte seen yitte yëpp def yitte sëriñ bi muy seen yitte di ko ñaan tamit yàgg loolu te wér waañu moom ni ko gisee mi ngi nii fii may waañu soxna Mame Faty Touré maanaam gan yi nga xam ne maanaam ñoo ànd ak sëriñ bi maanaam fii la leen ci waañ bi la leen di defaree berne ak xewal yi bu fekkee weneen waañ mag yi moo nekk suñu ginnaaw foofu mooy waañ yi nga xam ne mooy recevoir daayira yi nga xam ne ñoo jógee Touba ak fu mën doon daal di ñoon toogal waaye wax dëgg yàlla li ñu mën a xam daal mooy ngan gi daal kontaan nañ ci trop te am nañ ci kontaan te ñaan tamit ñu fekk ko ay déwén yàgg koo tewe ak mboolem ci nit barke Serigne Saliou Mbacké. léegi ñuy laajte comme togg gi moom nan lay demee comme maanaam mbana yi tey ñaata mbana ngeen taal ak maanaam boo leen ko yekkee nan ngeen doxalee ndigal li daal nan ngeen koy doxalee nan ngeen koy dundee daal nga xam ak nan ngeen koy tasaaree ba nit ñi mën see jot xéwal gi ñëpp jot si maanaam. waaw sëñ Bassirou ñoo lay sant bu baax laaj nga laaj bu am solo waaw xéwal li ñu ko teggee mooy heure bi ñu xëyee daanaka mbana yi dina gën a yokk waaye liy ndigal li mooy suñ teggee ba xam ne xéwal yi yëpp maanaam pare na dañuy jël lépp jébal ko soxna Mame Faty Touré mi nga xam ne mooy kilifa yu dëkk bi suñ ko joxee moom ak nu mu ko séddalee maanaam mbana yu esprit dafa am ak mbana yi nga xam ne maanaam moo jëm ci gan yi maanaam lañ koy séddale ñun bu xasee ba toog moom dañuy gàtt rek yóbbu foofu moom soxna si moom mooy xool nam gën a xewle rek
mu defee ko noonu ànd teeg ku mën a ay suñu seex ak yeneen maara yi ñu mën a yaatal xew gi. jërëjëf waay sa tontu yi am na solo. ba léegi ñu continuer rek biñu jógee ci wax ñu ñëw fii nga xam ne mooy waa café gi ñu fekk fi ku ñu wax Serigne Moustapha Ndiaye mu fas yéene leeral ñoom nan la ñuy dundee fii ngan gi ci waañu café gi kon bismillah Serigne Moustapha. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen nuyu di leen siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay waa liggéey bi moom nii rek lay doxee suñ xëyee rek dañ ci daal buñ joxee ndékki bu pare rek tegaat ci di segg waaw dañuy segg café suba segg café ngoon maanaam bu ñu xëyee daal moom café gi daal nuñ mën a def ba du manqué moom danañ ci taxaw bu soob yàlla incha allah maanaam suñu Ibra Kebe moo nekk ci wàllum café gi man maa si toog ànd koog doo nga yëpp waaw bu ñu xëyee moom danañ ci nekk di góorgóorlu waaw di sàkku ngërëm rek lépp moom di ñaan yàlla daje ci tawfeex Serigne Touba rek waaw loolu rek lay ñaan maanaam liggéey bi daal bu ñu xëyee moom dañ ci daal dal rek segg café suba segg café ngoon mbooloo mi li ñu bari lépp café gi ñu naan fii lay jógee lépp nag dañuy fas yéene moom mat nag moom waaw incha allah café gi nag moom gars yi doo ngay ñoo si nekk ay suñu Ibra Kebe si Moustapha Ndiaye suñ Muntaxa Ba ay ñoom suñ Xaadim Diop Muntaxa Lo ay suñ Basiru Jàng doo ngay daal ñoo yor café gi daal ñuy fexe ba du manqué rek waaw bu soo yàlla يسقنا ماء من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ساقي ويهلك ساق كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسكي الأخيار خائرنا بجنة الخلد يوم الحشر يا الله عليه صل وسلم دائما ابدا ومن خفوه ليوم الدين. Touba Mboul seen YouTube bi leen di amal njëriñ ci seen mbiri diine képp koo xam ne dañu nga ak moom mu ngi lay ñaan nga abonné bu ko rom mbukk te abonné woo ci